léegi dama la dégg benn waxtaan ngay wax ci Badio Camara ak soxnaam ngay expliquer ne soxnaam boobu xaw ma day gis xaw ma na bàyyi xel loolu mbirum Badio Camara da nga ci amul yaakaar. non xam nga man damay dimbali nit. ñu bëri dañoo defe ne damay nappaate wala damay lii billaahi wala yow xam nga ma sax si man jërul sax ma lay wax. man nappaate wu ma bëgguma ku ma gëm. man boo ñëwoon fii di ma gëm di ma raamal man duñ mën a def. man li ma bëgg mooy bu ma waxee nga weddi ma ñu xuloo wala nu mën a toog ànd fii dem jënd suñ beñ dugub ànd ñëw lekk ma toog ci buntu kër bi man loolu lay dund may yii gars yi di dund nii man dund ma ko. waaw parce que damaa xam ne ñi yilif am nañu yilif waxoon di xeex ba yilif Sénégal kuy sëqat tàggu leen biñ dee dañ leen a suul sax yi lekk leen voilà ki yilifoon Kajoor kuy sëqat tàggu ko ak gënoon a échec ci Kajoor soo demee seen ñaari bàmmeel yaa dend ñoom ñaar ñëpp dee nañ ñu suul leen rek adduna yooyu man gars yi nekk nekkuma ci vraiment man yooyu nit ñi nekkuma ci man lan nga mën a wax ci cas Imam Ndao benn affaire gis nga Badio Camara li ma ko wax dégg na ko nag xam na li ma jàpp nit de moom bu dee li ma wax ci réew mi de mënuñu koo wax mënuma ko wax 300 000 personnes seetaan ko te déggoo ko loolu moom mënta ne ndax sa mbokk dana ko dégg baa nga dégg te du ma weddi de ndax li ma wax man xam naa ko ci baatin nag laa ko teg bu leer waaw man xawuma ko musuma fato xanaa wala internet am na ñaari jabar ba ngay wax sax ci mbiram dafa yàgg ki may wax man ki ma lay wax ñaareelam la waaw ñu ngi sëy ba tey waaw dafa amee rab wala su ma lay xëy sax ma ne la am nañ doom benn doom la ñuy am ci àdduna te jigéen lay nekk. amaguñ doom. am nañ am nañ ko pare. waaw duñ amaat bu ko amaatee na ñëw rendi ma. waaw. dafa am fibrome wala lu non non du loolu. li ma la wax xam-xam la boo xam ne man dama koo jàngi xam ko di ko liggéey di ci pratiquer. lu ma la ci tegal nii ne la lii nii la noonu la. du affaire nag nekk yàllaa xam luy xew ak du loolu. ñëpp xam nañ ne 2023 18 safar fii day xumb day bari oto kooku aajewut gi yàgg ci réew mi la waaw non ku ne bis boos non 2023 18 safar billaahi fii day fees da lekk oto bari na kenn mënu ci dara bis boo ñëwoon gis koo xam ne xamut luy taw nga gis muy taw nga ne ko fii ki fan ñax mi day sax bu saxee danaan sa yaam xam-xam fekk déedéet moo xamut lii nga xam ko rek affaire bi du doon yàlla du doon yonant nun danaa am lu nuy def loo xam ne dañ koo jàng ay chiffres la pratiquer wird zikar di ko tic-tac di ci gis liñ ciy gis di ko wax du caagi ne dañoo doon yàlla doonunu yàlla dañuy dem ci duus bii waaw dañuy nelaw di dem ci jigéen ñi di lekk di naan di def lépp lu nit di def di fàttali ko waaw bu suñ téléphone benn booy ñëw na fii barki de mu ne ma dañoo sàcc sama damaa jaay ndaamaraas ba mu jeex ma teg ko ñu sàcc ko 50 000 ma ne ko booy mu naa man bu ñu sàccee sama 50 000 damay perte boo liggéeyaatee ba ma may ko 50 000 nag boo da nga koy denc fu wóor waaye buñ ko tojee moom nga naan suñ baara wax ci man mii bu ma sàgganee bañ sàcce ma ñàkk naa ko ay nit lañ duñ yàlla bàyyi la ngeen def voilà moom moo doon wax tamit nekk almet duñ ci bind inshallah day tàkk quoi inshallah wax boobu moom du Cheikh Bara Ndiaye dégg ngeen li mu wax ci ba mbirum Imam Ndao nag laa bëgg kii am na waaju àndoon ak ab sëriñam dem ca Amérique sëñ bi dégg bu ne tëll jub bunt yi rek bunt yi ne kërës mu defee ne baatin la moom mu ne sëñ bi nekkate waa réew mi lay nëbbatu moom bi mu ñëwee fi bunt yi sax bu leen jubee ñu tijji ko waaw sëñ bi teel la ko teg place am balaa xamut ne loolu noonu la demee rek waaw léegi nag moom affaire bi noonu la demee moom loolu la tollool ci xelam mais ñun li ñuy wax nii du dara waaw chiffre dafa am yow yaa ngi nii da ngay tëdd gént dara xëy suba gis ko loolu lu mu doon voilà da ngay toog fii jékki-jékki xalaat Seex Taalif mu wala téléphone nit day feebar nga ne day dee mu dee sa xel moo la koy wax nit dafa am baatin ci boppam soo demee di zikar di tajjiliyaat di defal sa bopp di tajjiliyaat yàlla ji nekk ci sa biir day dem ba loolu day màgg ci yow da ngay xam lii xew suba te doo yàlla doo yonantu boo puubut da ngay dee léegi waaye nag dafa am loo yee ci sa jëmm loo xam ne mindaan mi nekk ci kër gi man dama koy wax sëriñ bi toog nit ñi di ko rang li muy def bu ko bon bi nekk ci sa waañam wee bu ñëwoon saa bu koy sëñ bii def ñu ànd ko bu yàggee ñuy rang bon bi nit la yàlla bind ni mu ko bindee noonu la ko bindee ñëppay gént amul ku dul gént ñëppay xalaat ñëppay jeeneer dégg nga loolu noonu ngay gis nag ci sa roo la installé wu soo dee tudd yàlla di moytandiku bàkkaar di def yenn yi pratique yi di lekk lu lew day dem ba loolu day yeewu ci yow
bu yeewoo ci yow yaa ngi dégg da ngay jékki-jékki di xam luy xew suba